asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Génération Barham ñu ngi fii tey ci xabru Thierno Alassane Dème ki ñu fi toogal tey di doomam di Thierno Habib Dème moom lañ toogal tey ji dalal ko ci suñu plateau Génération Barham TV di ko wax mu wax ñu fàttali ñu suñu maam Thierno nan la daan waajee gàmm digganteem ak Cheikh Ibrahim la daan waajee gàmm Cheikh Ibrahim ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam papa salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa Génération Barham TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nii surtout nag ci barab bu seli bi ñu toog muy rawda suñu bàyyi suñu sëriñ Thierno Hassane Dème radiyallahu anhu mi nga xam ne kenn ci kàngami faydu bi la ci ñi gàddaayoon bàyyi seen lépp ñoo fekk si Mawlana Cheikh Ibrahim pour jël si ci li nga xam ne moom la ko yàlla jox. ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu ñiy seetaan Génération Barham TV yëpp di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi weer yi nga xam ne mooy weeru suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne moom moo ci njëkk a ndokkeel boppam waxoon wax ji siiw ji nga xam ne ñëpp ñu ngi koy waxee léegi mooy ne hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li nazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fiihi jaa muhammadun fa tammalana al bushra wa amma nawaaluhu dafa wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahima Niass weeroon bi teru na mel ni aji laay daf ko laay ne ko ban weer la mu ne ko hilaalu rabiin mooy weeru rabiul awwal waaw mu ne ci weer woowu ci la yonent Yàlla Muhammad ñëw sallallahu alayhi wa sallam te bi mu ñëwee nag ci la ñu mboolem mbégte yi daal di matalee kon ñu ngi ndokkeel Baye radiyallahu anhu ci weeram wi ndokkeel ay soppeem ndokkeel ay ganam yi nga xam ne macha allah tey ci Medina Baye soppeeku na nekk international ci waxtu wu nekk noonu la demee sax mais surtout nag bési gàmm waaw foo dox rek da nga daje benn nationalité boo xam ne du sénégalais ñoom ñëpp Hausa da nga Yoruba Jarma ba ci sax ay asiatique loolu nag alhamdulilah mooy dëgg-dëgg Barham Niass parce que Baye mooy borom faydu te loolu mooy faydu mooy mondialisation waaw mondialisation yéen ñi talib Baye yéen a gën a xam loolu ci lañ ci jëm yàlla gi tabaaraka wa taala waaye ci lépp kon nag ñu ngi ndokkeel umma islami bi yëpp ñaan yàlla mu nangu suñu gàmmu may ñu fekkee at yu bëri bëri te yàlla faje ñu suñu xaajo yëpp d'abord ñu ngi ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass yàlla yàggal ko fi lool may ko wér di ko ñaanal mboolem rakkam yi Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy borom gàmm gi ak mboolem dem bàyyi góor ak yu jigéen di ko ñaanal suñu imam Cheikh Tidiane Ali Cissé di ko ñaanal porte parole bi Cheikh Mouhamadul Mahi suñu xarit suñu soppe waaye di ko ñaanal suñu xalifa suñu mag Cheikh Mouhamadul Kabir dégg nga ak suñu rakk yi nga xam ne mooy porte parole kër gi Cheikh Abdoul Baaxi ak mboolem njabooti Cerno bi yëpp suñu mag Seyda Fatuma Al Hassane Dème ngi leen tatagal bu baax a baax a baax a baax waaw su ko defee nag gàmm moom ni ko Cheikh Ibrahima définir rek noonu la dafa waxoon doomam taawam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne ko yaa waladi mal mawlidu illaa am daaxun yataxallaluha xisasun mu ne ko sama doom gàmmu du lu dul ñuy wéy rek léeg-léeg ñu noppi di nettali dund yonent bi ak ay jaar-jaaram mu ne ko lii kat mooy gàmmu waaw su ko defee nag ni bàyyi doon gàmmoo moom yàlla seede na ne amul kenn kuy gàmmoo ni bàyyi doon gàmmoo waaw alhamdulilah ñëpp ñu ngi koy roy tey parce que dana nettali dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga ca Makka ca oote ba dégg nga ca gàddaay ga ba ci xare ya du bàyyi dara waaw moom nag borom jamono la yàlla moo ko lemal jamono moo taxoon xëy na moom taam mën na cee lem lu bëree bëri léegi gis ngeen gàmm sax léegi melatul noonu léegi ndax xat-xat yi waaw kon nag noonu mooy gàmm waaw alhamdulilah fii ci kër si Hassane Dème moom nga xam ne buntu la ci buntu Baye yi
parce que bi mu ñëwee ci Baye moom Thierno jàpp ci moom ba pare ba def sulukam tarbiyu ba pare Baye daf ko yeewi mu dem mu jigi ci dogalu yàlla yi Thierno bi mu jugee fii demut ñibbu dafa dem Diourbel jóge fa dem Dakar duggoon fa xalwa bu ñu génnee xalwa ji tombé Cheikh Ibrahima ñëw Dakar njaatige bi ne ko yow de sa sëriñ ba nga demoon Kaolack ñëw na mu ngi Dakar kër El Hadj Omar Kane foofu ci Malick Sy Thierno dem ziyaare ji ko bi mu nuyoo Baye gis ko mu ngi jeex mu ne ko waaw Thierno Hassane xanaa da ngaa feebaroon mu ne ko dégg dama duggoon xalwa su ne ko comme xam nga affaire xalwa mu ne ko amal ma ci yàlla xamal de mu ne ko léegi dama indi sa saak ñoo ngi dem Kaolack mu ne moom moo koy nettali mu ne bi mu bàyyi dugal ko ci biir otoom bi mu ne sax mënul toog sax ndax bokk sa sëriñ oto mais dafa mel ne rek ci jaww ji la takk Kaolack Dakar ba Kaolack waaw mu ne bi bàyyi ñëwee bañ egsi ba mu tëdd ci néegam ci guddi ba sangu ci lalam ci la ko oo ci biir néeg biiram ne ko léegi yow man maa la yeewu woon mais téye naa la dama bëgg nga toogal ma fii nekkal ma fii njaatige képp kuy Haalpulaar ak ku yàlla soob waaw moo tax tey kër gi boo xoolee gis tukulóor yëpp gàmmu fi mooy seen daluwaay waaw loolu nag bëgg naa mbokk taalibe bàyyi ci xel parce que bàyyi ci xam-xam ak kim doon bu la waxee na la def naa la ngay njaatige képp kuy Haalpulaar loolu kon Haalpulaar yi war a ñoo bàyyi xel loolu ak ku yàlla soob moo tax tey Haalpulaar yaa ngi fi olof yi yaa ngi fi ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi waaw séeréer yeeg yëpp daal joolaay yeeg yëpp a ngi fi ala kulli xaalin daal gàmmu daal mu ngi nii waaw gàmm ngi nii ci ñu ko bàyyi doon defee dégg nga dalal nit ñi bëggal leen ci yàlla kon ni mu ko waxee rek moom moo waxoon wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne huwa akli wa sharabi wa huwa jini wa jinaani yonent yàlla Muhammad mooy suma lekk mooy suma naan mooy suma xol mooy suma lépp waaw moo tax kon moom même bu gàmmu jotu sax moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay gàmm waaw win tasaaluni ana habibi wa sayyidi ujib bi rasulillahi xiina ujibu su ngeen ma laajee kuy sama soppe xam mooy suma sang suba su may tontu day dama ne yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wasallam waaw waxoon na ko ci wéyam ba ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali mu ne yonent yàlla Muhammad leeram moom la yàlla njëkk a amal loolu sax hadis la sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne lii yàlla dafa jaabir na ko la xam nga lu yàlla njëkk a bind mu ne ko déedéet yàlla ak yonentu ñoo xam mu ne ko suma leer la yàlla njëkk a bind te ci suma leer moom la yàlla bindee lépp lu mu bind moom la bàyyi di wéy noonu moo tax mu ne nuuruhu aslu awwalul wujudi wujudan yàlla njëkk a amal mooy leer yonent yàlla Muhammad waaw fa huwa aslul usuli wal anjali mooy cosaan yi ak bàyyi yi waaw kon da ngay gis ne bàyyi dafa jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu bu nekk waaw surtout nag bu gaaw gàmmu jotee bu gàmmu jotee sax nee nañ ñi ko xamoon dëgg dañuy gis dafay soppeeku beneen nit lay nekk ci jamaal boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñi ko xamoon dëgg sax bu ñu amee soxla dañuy xaar ba heure boobu ñu ñëw dis ko du gàntal solo boo indi rek mu fayal ko alhamdulilah loolu ci la yar njaboot gi ci la yar saxaaba yi ànd na moom mag ñi maanaam Seydi Ali Cissé ñu ko jiitu woon Cheikh ñoom Cheikh Serigne Mbaye Niass ba Cheikh Omar Touré dégg nga Baye Amar Thiam Baye Kabir Faye Baye Ibra Fall mag ñi ñu àndoon na Baye da nga xam ne ñooy saabiquunal awwaluuna dégg nga ñoom Cheikh Hassan Dem dégg nga Cheikh Kabir Faye soo limee mun na am doo jeexal waaye ulaayika abaayi fa ji'nii bi mislihim ñii ñooy suñuy baay waaw est-ce que kenn mën nañu indil baay yi mel ni baay yi mukk ñi la Cheikh Ibrahima yar waaw te loolu ñi ma lim sax mooy sénégalais yi rek li mu ma waa Mauritanie naar gànnaar yi ñoom Cheikhaani Cheikh Mouhamadul Michri dégg nga Cheikh Abdoulaye Wali Jeejuba demet naar yi nga xam ne ay surafa lañ dégg nga sëti yonent bi lañ bàyyi seen lépp ñoo góor ci bàyyi kon foofu am ma lu fa ne waaw Thierno da doon wax ne Thierno Hassane mu ne bala nga xam Cheikh Ibrahima rek ngay xool ñi ko topp mu ne xam nga tukulóor ak naar ñu topp kenn kuñ topp rek am lu fa nekk waaw mu ne naar gànnaar yi suñ ñëwaan Sénégal laaj addiye moo leen fi indi addiye lañ ñu ñëw ko laaj si nee na bu ñu ñëwee ci kër kilifa sax suñ ko fekkee mu julli ñu rus ba julli ci gannaawam suñ delloo ci seen dalwaay ba dañuy bampe julli gi xam nga kooku kon du topp kenn waaw bu
Cheikh Ibrahima ñi naar yi di ko sukkal di ko raamal di sukkal ay doomam kon nañ xam ne loolu beneen affaire la waaw kon nag Surafa yi ñu ngi noonu surtout Thierno Hassane Dème ci boppam li ko indi ci Baye moo fi indi naari gànnaar yi rek waaw yéen ñëpp yàgg ngeen dégg xisaam waaw mu ngi àndoon ak beneen sëriñ bi ñuy wax Thierno Seydou Sooraaw kooku génn àddina tegtal ko ci gént ne ko demal ci Cheikh Ibrahima Niass waaw tey ci kaw suuf ku mel ni moom ci xam yàlla amut Thierno mi ne xaw ma kuy Baye mosuma dégg turam waaye suma sëriñ ci xaybu moo tegtal na demal ci Cheikh Ibrahima Niass loolu moo ko indi ci Baye waaw waa gi laaj na ko ne ko bi nga ñëwee du ñàkk am ñëw ñu lay yàqal sa diggante mu ne waaw loolu bëri na waaye boobu ma ñëwee li ma gis moom daf maa jommal waaw dama gumba taxlu moo tax dégluwuma kenn noonu la fi nekkee liggéeyal sëriñam donc dugal ay xalwa ci kaw jumaa ji fii nii dugal na fi xalwa yu bëri xalwaay ñeent fukki guddi xalwaay 80 jours xalwaay 70 jours xalwaay 40 jours yu bëri yu tegaloo dégg nga noonu la fi nekkee woon ak Baye bi muy dund moom amatoon jot waaw bi Cheikh Ibrahima làqoo ci jamono rek ci la soo commencé génn sax nit ñi di xam mooy kan waaw mu ne parce que taalibe boo nee soroon sëriñ waroo am jot sa sëriñ laajte la ngi ne anam ñu ne fii la jaar mais loolu baaxul moo taxoon moom daawul dem fenn waxoon nañu ko fekk mi ngi lekk sax ñu yëlëb loxo yi raxasuwul sax ju daw tànki neen ñoom noonu lañu meloon ci Baye bugg ko jeex ci moom moo tax alhamdulilah wax na ne lépp lu ma suma sëriñ yi waxoon Cheikh Ibrahima gis naa ko te nag suma bët dem na bàyyi fi njaboot gi ñu tamit ci tànk yooyu la ñuy jaar incha allah suñuy doom bii laa yomul xiyaamati waaw ku yàlla xas wan dëgg waaw boo dee nit moom doo ko bàyyi waaw kon nag alhamdulilah ñu leen ndokkeel bu baax génération Barham TV ñu ngi gis seen liggéey ci ni ngeen tasaaree faydu bi te loolu ci phénomène yi Baye waxoon la Baye moo wax ne wa maratan uxra taraw na ajaban min faydi zal xatmi imaami nujaba beneen yoon beneen jamono da ngeen gis kéemaan waaw ci faydu Cheikh Tidiane bii nii kéemaan yooyu nag bokk na ci comme seen TV bi ak yeneen kon du nekk benn kéemaan rek taraw na ajaban nag wax da ngeen di gis du ngeen dañ di gis ba ilaa yawmal qiyaamati kon nag yéen yàlla dëgëral leen waaw yàlla jox leen ay possibilités yoo xam ne incha allah da ngeen nekk télé boo xam ne da ngeen di fës di liggéeyal faydu bi ci àddina bi yëpp waaw yàlla def leen mag ubbi seen buntu wërsëg gëdal ko yaatal ko barkal ko ya rabbi ñu ngi ndokkeel umma islami bi yëpp surtout ahlul fayda tijaniya ñaan yàlla may ñu fekkee at yu bëri si barke Baye barke Cheikh Tidiane yi barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan fii ci Medina Baye ñu ngi woon fii ci xabru Thierno Alassane Dème ki ñu fi dalaloon nag mooy doomam Thierno Habib ñu leen di wax ngeen suivre suñu yeneen programme ci Barham Génération Barham TV. la